xamante ni jàpp nañu ne réponse bi nga xamante ni Iran def na ko démb. mun na quand même indi conflit boo xamante ni kenn du xam fan lay teerijee. mais dans tous les cas rek ñuy fàttali ne Israël moom wax naa ko fi bu yàggul dara. rappeler ko également ci defe naa chronique yu ma def ci télé bi. pour dire tout simplement que Israël un tout petit pays. tout petit pays hein, même pas 30 000 kilomètres carrés. En tout cas si on s'en tient ak territoire bi nga xamante ni moom la déparé moins de 30 000 kilomètres carrés am motul ñu sax 10 millions d'habitants. 9 millions et quelques d'habitants. tey ñu ne Israël boobu moo mun a jékki-jékki bombarder Yémen. bombarder Liban bombarder Syrie. 3 pays internationalement reconnus. bu ci nekk mu xëy sotti fa ay bomb ba mu fees te daanaka dara du ko ci fekk kenn du gis benn réaction nga ko tey jii ni ñu ne Iran nga xamante ne ni c'est su ma juumul 1,6 et quelques mille kilomètres carrés 1,6 et quelques mille kilomètres carrés plus de 80 000 millions d'habitants te au-delà de 1,6 kilomètres carrés au-delà de 80 millions d'habitants mais Iran c'est une vieille civilisation nga xamante ni depuis temps Perse yi ñu ngi constituer véritablement un empire nekk jouer rôle bu am importance ci histoire ñu dem ba nga xamante ni tey Israël boobu nga xamante ni c'est un tout petit pays ñu ne moom moo nar a indil Iran ay jafe-jafe en réalité Israël wax naa ko waxati ko nekkul ab pays boo xamante ni dañ ko bàyyi rek boppam muy dem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam mooy les occidentaux di ko pousser à ce que déglul waxu Emmanuel Macron yi mu tenir fële ca ONU nga xamante ne ni sunu président dafa ñëw tenir fa un discours boo xamante ne ni un discours historique ñu ñenn ñi di naan mais président moom propos mi grave na de est-ce que loolu ça correspond à la réalité du monde mais Emmanuel Macron ñëw jël parole daal di confirmer exactement li président Bassirou Diomaye Faye doon wax comme quoi Israël am na droit répondre à l'attaque du groupe terroriste Hamas mu ne non seulement Israël am na droit répondre mais également am na droit def de sorte que Hamas dootu ko attaquer dans le futur loolu mooy lan mooy que jox nañ le feu vert lu la neex defal puisque Hamas boobu dañ koy considérer comme une organisation terroriste nga ñëw au Mali ñu ne la ay terroristes ñooy attaquer le pouvoir France nekk seen ginnaaw di leen di defal seen propagande à travers ces chaînes de télévision muy RFI di France 24 donc terroristes yi nekk di sonal le gouvernement malien ñooñu moom France mën na leen a tolérer y a pas de souci mën nañoo rey ay maliens fii ba suba mais Hamas moom bu laalee Israël mën naa dal ci kawam mën na sax attaquer Liban mën na sax attaquer Syrie mën na sax dem ba Yémen attaquer leen te dara du ko ci fekk donc muy monde boo xamante ne nii c'est tellement injuste donc Iran nag jàpp naa ne li ñu def am nañu ci droit puisque Israël mënul jékki-jékki dem ba ci seen dëkk di fa rey le chef du Hamas jóge ci loolu bombarder fële Liban ba rey Hassan Nasrallah ñu ngi dégg ci information que une bombe de 1 tonne lañ ko largué nga xamante ni immeuble sax su fa nekkee day daanu donc mu nekk affaire de terrorisme boo xamante ni ab état mu ngi nekk di ko def soo demee ONU daanaka kenn mënul ci Israël dara la dernière fois bi Benjamin Netanyahu di jël foofu la parole daanaka salle bi dafa vide mu leer na ne ñu bëri ci àdduna bi d'accorduñ ci li muy def mais kenn mënu koo arrêter pourquoi parce que américains yi français yi ak anglais yi ñoo nekk ci ginnaaw tout simplement français yi anglais yi ak américains yi ñoo nekk ci ginnaaw français yi sax moom mooy loolu mais américains yi ak seen nu mu tudd di puissance militaire tout simplement ñoom ñooy pousser Israël à ce que muy defal ko neex parce que xam nañu ne tey Iran bu dalee ci kawam américains yi mun nañu ñëw tamit ne dañuy riposter donc monde bi daal di jaxasoo puisque Iran boobu ak Russie temps yi ñu ngi développer véritablement une coopération surtout ci wàllu militaire boo xamante ne ni ça inquiète le monde occidental. Ça inquiète le monde occidental.
occidentale Mame Birame macha allah résumé bi am na solo xam naa ne dañuy daal di jógee foofu rek rapidement sinon xam naa ne moom suñ toogee foofu lu yàgg duñ fi jógee te xam naa comme ni nga ko waxee rek actualité bi fi mu toll nii moom bëri na torop Sénégal laata boobu sax may ñëw ci titre beeg lu ci aju Mame Birame fi mu toll nii arrestation yi convocation yi foofule ca brigade spéciale de cybersécurité fi mu toll nii mu ngi wulee ñaay bu ca mujj rek